بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وكدارج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi waa daara yëpp te di leen ziyaare bu baax leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne moom lañ tàbbi di ñaan suñu borom tabaraka wa taala def ko muy atum naataange di atum barke atum xéewal waaye jàngoro ji nga xam ne mi ngi lëmbe adduna bi itam yàlla suñu borom tabaraka wa taala jëli ko fi bam jeex ba duñu ko déggati ci genn anam. ñi nga xam ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala def na ñu jot a faatu ci at mi yàlla suñu borom xaare leen àjjana jéggal leen seen rëcc-rëcc barkeel seen ginnaaw te leeral seen kanam. ñi ci tawat yàlla suñu borom fëgg seen yaram fëgg seen bopp bañ delluwaat ci yitte ñi ci amee jafe-jafe yàlla suñu borom saafara jafe-jafe yépp. su ko defee kon ñu ko mbokk yi doon sàkkoo rek ci darsu miraas boo xam ne danañ koy jàllale ay bés bu nekk mbokk yi sàkkoon ko ci ñun bañ nangul leen ko ànd ak loolu lépp nag xaw nañoo ñàkk jot lool ndax jamonoy tool yi moom dañuy xaw a sabje lool ba day jégg dayo waaye dañ koy def darsu yam rek ci tënk rek luñ demee ba tool yi wàññi ko nag moom ñu mën koy di ko gën di yaatal. soo defee kon suñ darsu tey wala dañu war a waxtaane tey bala ñoo dugg ci darsu bi dañuy def ab tamhiid maanaam ab laltaay boo xam ne moom la ñuy laltaaye li ñuy bëgg a jàng te mooy xam-xamub miraas. xam-xamub miraas nag mu nekk ci xam-xam boo xam ne bari na ay ngëneel lool bari na ay yiw lool bokk na ci ay yiwam ak ngëneelam mooy suñu borom tabaraka wa taala moo ko jaglool boppam séddaleel ko boppam di ko saytul boppam jox ko ab yonent bu koy séddale wala borom xam-xam bu koy séddale lépp suñu borom tabaraka wa taala moo ko leeral ci alquran moom xam-xamub yonent moom xam-xamub miraas mu nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu tege ci maandu la xam-xam bu tege ci tawazun la waaye xam-xam boo xam ne dafa tege ci maanaam organisme bi nga xam ne moom la lislaam organisé al irs dafa tege ci maandu tege ci tawazun waaye tege ci diqa benn tanaaxut amu ci moom xam-xamub miraas. borom xam-xam yi nag wax nañ ci wax ju bëree bëri ci xamle gi lan mooy xam-xamub miraas ci taarif maanaam taarifal ko moom ilmul faraid. bu ñu la koy taarifal kon xam-xamu faraid ñu la ko waxee woon léegi mooy xam-xam boo xam ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo ko jaglool boppam nattale kenn ku nekk lam war a am nga xam ne amul ijtihaad bu bari bu ci am. léeg-léeg nag yenn masaayil yi lu mel ne al masala maama yee si aju saxaaba yi defoon nañ ci seen ijtihaad. moom xam-xamu faraid moomu nag mooy bi xam-xam bi nga xam ne moom li muy muaalaja bi maanaa li muy
lijjanti mooy faatu nit ki. yeneen xam-xami fiq yi ci des nag mi ngi muaalaja dundu nit ki waaye xam-xamu faraid nag moom mi ngi muaalaja faatu nit ki moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melaloon ko tudde woon ko moom xam-xamu faraid ne mooy genn wàllu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne dees na ko fàtte mooy xam-xam bi nga xam ne dees na ko fi jële yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soññee woon ci jàng ko waaye ak jàngale ko mooy xadis ba nga xam ne Abi Hurayra radiallahu anhu moo ko nettali mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yaa Aba Hurayra taallamu alfaraida wa allimuha fa innahu nisfu alilmi wa huwa yunsa wa huwa la awalu shayin yunsau min ummati xadis boobu Ibnu Maaja nettali na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon yow Abu Hurayra na ngeen jàng xam-xamu faraid te di ko jàngale ndax mooy genn wàllu xam-xam te mooy xam-xam bi nga xam ne des na ko fàtte te mooy li nga xam ne moom la ñuy njëkk a nocc ci sama xeet yu jële ko bu waxee ne nisful ilmi nag mooy li muy muaalaja faatu nit ki li muy muaalaja faatu nit ki mooy genn wàllu xam-xam moo tax Ibnul Abidin moom itam tudde woon ko genn wàllu xam-xam ak borom xam-xam yu bare su ko defee bu ñuy wax miraas mooy lan miraas ci istilaaxul fuqaha am na ay taarifaat yu bare yuñ ko taarife moom miraas bu dee alxanafiya ñoom bi ñuy taarif miraas dañuy wax ne mooy intiqaalu maalil gayri ilal gayri ala sabilil xilaafati ñu ne mooy alal toxoo ca kee jëm ci keneen waaye nag ala sabilil xilaaf bi maanaa dafa wuutu kooka moo tax mu jël alalam almalikiya ñoom dañ ne miraas daal buñ koy taarif ci tënk mooy intixaalul maali wal xuquqi al maxsuusati an il qorabati ni ko alxaraas yi waxe waaw mooy toxoog alal joo xam ne am na ku ko jagoo woon am na ku ko moomoon alal ja toxoo ci kooke ñëw ca kaneen waaye ci faw bu jege ñaaree tax alal ja toxoo ca moom ñëw ci ki bu dee Shaafi'i nan lañ taarife miraas mooy maa yatrukuhu almayitu min maalin aw xaqin aw ixtisaas bu dee alxanaabila ñu taarife miraas dañ ne huwa moom xaqun qaabilun li tajazzu'i sabata li mustaxiqihi bacda mawti man kaana lahu dalika li qaraabati baynahuma te loolu nag taarif boobu nga xam ne moom la xanaabila yi taarife ñëw na lu bari ci seen téere yi loolu may miraas lu ñu taarif faraid nag faraid istilaaxul faraid ci fuqaha yi am na ay taarifaat yu bari moom itam mu de alxanafiya ñoom itam dañ ne hiya sihaamun muqaddaratun maqtuatun sabatat bi dalilin maqtuin bihi ñu ne ab cër la boo xam ne dañ ko nattare ba doog ci amul benn sikk sàkka ne cër bii nii la war a toll warta ëpp warta yées nga xam ne dafa am ay dalil yu leer nañ yuñ sukkandikoo ba daytal ko almalikee ne huwa bayaanu man yaris wa man laa yaris wa miqdaaru maali kulli waaris malikee dañ ne faraid mooy lan mooy xam-xam la boo xam ne dafay leeral kii donn ak ki wërta donn ak nan la war a donn waaw ak kano ki war a donn ñaata la war a donn nan la war a toll ni ko xaasiyatu dusuuqi leerale
bu dee Shaafi'i ak Hanaabil dañ ne hiya masailu xismatul mawaaris mooy masala yi nga xam ne moom la ñuy séddalee miraas ma nga jàngoon ci ginnaaw léegi. bu ñu waxee ak tarika kon wax na la miraas wax na la faraid mooy li nga xam ne moom la nit ki war a bàyyi ñu war koo séddoo loolu li ñuy tuddee ak tarika. ak tarika ci istilaahu fuqaha istilaahu alfaradiyin mooy maa tarakahu almayitu xaaliyan an taalluqi xaq alxayri bi aynihi. ñu ne ab tarika daal mooy ki nga xam ne faatu na lépp loo xam ne bàyyi na ko jenn aq ajuwu ca jenn aq ajuwu ca loolu moo tudd tarika. kon nga gis ne bu fekkente ne aju faatu ji dafa bàyyi alal waaye alal ji ay aq da cee aju nag alal yooyu dañoo war a génn aq ya ba noppi su ko defee nag la des ñu mën koo doog a séddoo. xam-xamu faraid ngëneel lim am ngir war koo jàngale ak war koo xam-xamu faraid bokk na ci xam-xam yi gën a màgg ci sharia bokk na ci xam-xam yi gën a yëkkatiku bokk na ci xam-xam yi ëpp njariñ ginnaaw bi nit ki xamee ponki diine. ñu la ko waxoon ndax suñu borom tabaraka wa taala moom moo féetewoo séddale ko ci boppam mu leeral ko ci alquran mu def séddale googu mu nekk farata ndax yonent bi suñu borom moo wax ne abaakum wa abnaakum laa tadruun ayyuhum aqrabu lakum naf'an faridatan min allah. kon suñu borom moo ko tër ba noppi ne nii laa ko bëgge yi sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam junj na xam-xam bii di xam-xamu faraid am solo gum am solo waaye mu leeral ay ngëneelam ci lu bëree bëri ci ay xadis yu wér yoo xam ne yu ñu solo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xadis yooyu bi ñu ko doon limal dañ lay limal dañuy tàmbalee xadis bi nga xam ne nga jëlee ci Abdurahmaan ibnu Raafi mu jëlee ci Abdullah ibnu Umar ibnu al-Aas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam-xam daal ñett la. mu ne fa maa wara zalika fa huwa fadlun lu nekk ci ginnaaw loolu ndeeseet la waaye xam-xam lii ñett yi mooy bëgg a wax mooy xam-xam. ayatun muhkamatun mooy alquran aw sunnatun qaimatun mooy xadis aw faridatun aadilatun te mooy xam-xamu faraid. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee lool ci ñu jàng xam-xamu faraid waaye ñu jàngale ko. naka noonu xadis boobu nga xam ne moom lañ junjoon ci ginnaaw waaye bokk na ci xadis bi nga xam ne Sulaymaan ibn Jaabir moo ko nettali mu ne Ibnu Mas'ud wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ta'allamu al-ilma na ngeen jàng xam-xam wa allimuhu nnaas ngeen jàngal ko nit ñi ta'allamu na ngeen jàng al-faraa'id xam-xamu faraa'id wa allimuha nnaas te ngeen jàngal ko nit ñi ta'allama al-qur'aana na ngeen jàng al-qur'aan wa allimuhu nnaas te ngeen jàngal ko nit ñi fa inni imru'un maqbuudun ndax man kat yàlla dana ma fi jële wal ilmu fa yanqus xam-xam dana fi tumranke lool wa tadharul fitan ay fitna danañ fi feeñ xataa yaxtalifa isnaani fi faridatin ba ñaar danañ wuute ci masalam miraas laa yajidaani ahadan yafsilu baynahuma duñ am ku leen teqale ci xam-xam ci masala moomu. kon xikma bi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci ñu war a jàng xam-xamu faraid xam-xamu miraas mooy dafa nekk xilmun tawqifi xam-xam la boo xam ne nam war a doon rëdd nañ ko ba noppi amul benn ku ciy dugal xalaatam na nii laa ko xalaate ndax ay sihaamam suñu borom moo ko nattale wéy ci njort boo xam ne tëgoo ko ci yenn xadis wala yu dama noonu mënta war a wërta mën a nekk kon mënuñ su fa jékki-jékki rek ngay def xam-xamu miraas te jàngoo ko ci cëslaa yu wér waaye dégg rek déedéet kon fala budda min axsihi bi talaqi il faut ngay maanaam jàng ko moom xam-xamu miraas
wa li annahu ilmun yataallaqu bi xuquqi nnaas ak xam-xam la boo xam ne itam ak nit ñi da cee aju ci seen diggante moo tax mu nekk xam-xam boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na lool ci ñu jàng ko bokk na ci lii tegtale ne xam-xamu faraid yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ko te am na yitte te am na ngëneel mooy xadis boobu nga xam ne moom lañ jàngoon léegi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melal na ko ne mooy genn wàllu xam-xam mooy yaa aba hurayra taallamu alfaraida wa allimuha taallamu alfaraida wa allimuha fa innahu nisfu alilmi wa huwa yunsa wa huwa awalu cheyin yunfau min ummati mooy xam-xam bi nga xam ne moom la ñu njëkk a jële ci sama xeet wa inna kon xam-xam bii di xam-xamu faraid buñ ko ñàkkee nan lañ koy ñàkkee ñàkk gi mën naa doon ci fàtte wala ñàkk gi mën naa doon ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay farad yi maanaam ñoo déggoon xam-xamu faraid ñoo itam ñu jële leen ci seenu faatu waaye itam mën naa nekk nit ñi ñàkk yittewoo buñ koy ñàkk yittewoo kon nga gis ne ñàkk xam-xamu faraid mën naa doon ci ñetti sabab yi benn fàtte wala ñi nga xam ne suñ boroom dund na leen dañ man xam-xam faraid boobu yàlla jële leen ci ngir faatu wala nit ñi ñàkk yittewoo xam-xamu faraid loolu li koy tegtale mooy xadis yi nga xam ne Hisaam ibn Urwa moo ko nett li jële ci baayam mu jële ci Abdullah ibn Umar ibn al-Aas mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla day du nëpp borom xam-xam bi maanaam di leen ci jël du nëpp xam-xam maanaam di rocc xam-xam ci dënd nit ñi maanaam nit xam bam yàgg mu fàtte lam xamoon waaye ni mu fiy jëlee xam-xam mooy lan mooy dafay jële ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ mu jëli leen ci loolu mooy jële xam-xam waaw ni ñu jëlee xam-xam mooy dafay fekk borom xam-xam yi mu faat leen loolu mooy jële gi fi yàlla suñu borom di jële xam-xam moo tax saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim ajmahin ak as-salafu salih defoon nañ yitte ju réy ngir am xam-xamu faraid moo tax li ëpp ci seenu xam-xam waaw bokk na ci mooy xam-xamu faraid waaw moo tax ñu ne bokk na ci xam-xam yi nga xam ne moom lañ jullit ñi jëkk ñàkk waaw ndax nit ñi dañ ciy sàggan ci jàng ko waaye dañuy sàggan buñ ko jàngee ba noppi itam ñu jëfe ko nañ ko war a jëfe ci di ko sellal kon nga gis ne saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim siiwoon nañ lool ñu ci bare bari ci jàng xam-xamu faraid ba ràññee ko ca bañ leen cay joxoon baaraam ñu bare bari bokk na Seydina Ali radiyallahu taala anhu ak Seydina Ousmane ak Seydina Sabit moomu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax moom moo ko seedeelal boppam ci ak xereña xam-xam bii di xam-xamu miraas waaye ak dem dayo boo xam ne dem na ca dayo ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam ji siiw joojee ne afraduhum Sayd ibn Sabit bokk na ci saxaaba yi ñi nga xam ne xereñe woon nañ xam-xamu faraid Abdullah ibn Mas'ud bokk na ci Abdullah ibn Abbas bokk na ci suñu yaay Aïsa radiyallahu taala anhu ñi ñëpp daal ci saxaaba yi ñu yitti woon xam-xamu faraid lañ waaye ñu ko xereñe woon lañ ci tënk ci lim boobu naka noonu taabi'uuna yi ak taabi'iin yi itam yittewoo woon nañ xam-xam faraid lool waaw yittewoo woon nañ xam-xam faraid lool ba am na ci yenn masala yoo xam ne sax dafay yor tuuru taabi'i waaw lu mel ne masala mi nga xam ne moom la ñu tudde al ma'muniya waaw ma'muniya danañ ko leeral ci biir ak as surahiya waaw ak yu deme noonu moo tax Xasanul Basri rahimahullahu taala wax na ne ñoom taabee ni dañoo yittewoo woon xam-xamu faraid xam-xam jàng alquran lool ak xam-xamu faraid waaw
ba loola tax sax ñu liggéey ci ay téere yoo xam ne yu spécial la yoo xam ne xam-xamu faraid rek lay jàngale ñu def ko muy mustaqil ñu tudde ko ilmu miraas wala ñu tudde ko ilmul faraid waaw nga xam ne boroom xam-xam bay jàngale xam-xam booba ngir dégg gum ko dégg ñu di ko tudde faridan wala faridan wala faradiyan yépp mën naa doon waaw ngir askanale ko ci xam-xam boobu nga xam ne dégg na ko ba di ko jàngale atte jàng xam-xamu faraid nag lan mooy atte bi jàng xam-xamu faraid atte bi di fardu kifaaya la bu ko ñenn nag jàngee ba mën koo taxawe bàkkaar bu wàcc ñëpp waaye bu ñëpp toogee jànguñu xam-xamu faraid bàkkaar ba daal di war ñëpp waaye nag jëfe xam-xam bi maanaam jëfe xam-xam faraid moom waajib la waaw jàng gi moom fardu kifaaya la waaye nag jëfe gi moom waajib la mooy ay ahadis yoo xam ne solo nañ ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soo defee loolu mooy xam-xamu faraid loolu mooy nekkoon tamhid bi mooy tàmbali gi nga xam ne moom la ñu tàmbali darsu bi noonu su ko defee nag bu yeneen yoon buñ dikkaatee gën a xóotal ci biir insha allah danañ ñëw ci masruiyatul miraas yoonal gi nga xam ne yoonal nañ ko ci ay ayat ak ay xadis waaye danañ ñëw ci miraas ni ka nga xam ne noonu la nekkee nizaam boo xam ne bu maandu la waaye itam danañ ñëw ci alxuquq almutaalliqa bi tarika waaw danañ ci ñëw waaye itam danañ ñëw ci arkaanul miraas naka noonu itam danañ ñëw ci mawaani'ul irs danañ ñëw ci asbaabul irs ak yeneen ci suñ darsu bi nga xam ne moom mooy ñëwaat ñaan suñ borom tabaraka wa taala daf ñu dégg topp waaxir daawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh